waaye du tax nga jéggi àjjana soo nangoo jéggi siraat nag rek lu métti métti àjjana mën naa nekk ci kanamam te mooy méttiti tàmbali dara da ca muñ ba àgg ci résultat méttiti yore dara da ca sonn ba ñu yàppoon ne du dara yëpp xëy na ñoom ñëpp nangu ne dara la loolu yëpp li ko may mooy muñ ci lu naqari ba mu xëy bu neexutit képp ku doon nit rek da nga bëgg lii ndax da nga gis résultat te doomu aadama dafa bëgg résultat bu deful dara sax su xasee am résultat rek nga gis ne résultat boobu dana doon fixé ci moom ba tax bu ci amul dara yi loolu dana ko jaral mu nekk ci te nag gannaaw coono rek lay doon gëmm sa bët yi ci lépp te liggéey kenn ku ne la nga nekk mu jaral la lu ne te nga rafetal ko te nangu caa sonn nag bu dee jàngale la ku ci nekk ci daara bu dee buñ ko jël muy jàngale bum jàngale njàng yéenu dañ maa jël mar a jàngale mais njàngale yéenu ko xam ne lislaam ma ko fa andi lii dañ ko koy jox rek waaye loolu taji ko fa su ko defee dana nidu ñàkk fayda dana nidu waaye de dana bëri yoon nangu te mënoon koo bañ dana bëri yoon def te warul la waaye loolu nag yaa ngi toll ci marxala wane yaay kan waaye marxala ya wane yaay kan ci nga toll moo wane yaay kan nag loo nangu rek noonu la sa njëg gi di génnee noo gën a joxe sa bopp rek ci la sa njëg di gën a seer parce que xam na ko xam ne bu jaaree sa kër soo sañoon jur ko soo ko mënta jur taj ko sa kër su la joxee gannaaw da nga bëgg doom sa doom mel ni moom moo tax fu mu mën a dem da nga fexe ba la ca moom da nga jéem a lonkanteeg moom ba mën caa jot moo xam taalibi nga koy jox bëgg mu mel ni moom moo xam jabar nga koy may moo xam bëgg mu mel ni moom parce que lam la wan moo tax nga topp loolu nag su ko téyee rek yow du daa ko toppati xam na fu nit di toll fu mu nekk bëgguñu ko rek moo ko teg boppam ndax lim xam ñëpp ci am soxla bu téyee lim xam nag wala mu yem ci liñ ko sant kese loolu itam kenn du jaam nit ñi yàlla sax boo yemee ci farata yi doo bokk ci ñi moo tagg déedéet mën ngaa bokk ci jullit yi waaye doo bokk ci ñi moo tagg moo tax ku ci nekk ci daraay jàmbur bul jàpp ne daraay jàmbur laa nekk heure bi laa war a jàngale heure bi laa war a wàcc gune yi sama yoon nekkut ci njàng mi rek laa seq jàppal ne say doom nga yore say jarbaat nga yore lañ lay cay jox lii aada la rek waaye loolu taxul la fa nekk soo ko téyee noonu rek la nga caa am ndimbalu yàlla dina ci feeñ te soo bayee ko ni nga doon sonnee ci yëfi nit ñi te yàlla rek taxoon loolu la yàlla ay loolu lay tax nit ñi topp la ku ci tàmbali ay dërëm bu ko xeeb seen dërëm yi bu leen ko di xeeb bu leen yàkkanti parce que man daa leen ko de nettalil man bi ma demee Dakar xamoon naa ñaari kur yoo xam ne ku bañ a raam doo dox dama raam fokk mu raam ku bañ a raam kenn du judd rek da daw déedéet kenn fokk nga raam ko léeg-léeg nag nit dundam métti lool fekk na li ko méttil mooy dafa bëgg a tëb raam waaw dafa bëgg a tëb raam te fa mu fàttale ne rek mu ngi tàmbalee ci ba mu juddoo mënta dox mënta toog mënta wax gisut mu dem ba mu yàgg dégg ñëw mu dem ba mu yàgg gis ñëw mu dem ba mu yàgg ñu ne mu ngay jéem toog ñu ne ko feget ak ngegenaay mu bayee ko ci ñu ne mu ngay jéem raam mu ra daana mu toog ba mu yàgg ñu ne mu ngay jéem yàngaa xam nga yàlla mënoon na ko bind rek xëy wàcc ko mu ra dox di taxawaale di daw lu tax mu jaarale ko ci marxala yooyu gis nga marxala bu ne boo ko jeexalee ba nga tàmbalee day xam ñetti dafay am marxala beneen boo xam ne moom itam day soxla raam day soxla yàngaa day soxla taxaw marxala bu ne nag boo xasee pare jàng léegi nga war a taxawal sa dund yaa ngi ci raamu taxawal sa dund yaa ngi ci njàngam toogam taxawal sa dund gis nga njàngam toog moomu noonu soo ko respecté te muñ marxala par marxala day ñëw bu ñëw rek jàll ba nga xëy di daw waaye soo ko yàkkantee nag ne damay tëb bii daf lay gaañ ndax li nga war a soo tëbee fa nga yaakaar na da nga fa yegg da ngay daanuwaat ñëw boo ñëwee da ngay tàmbaliwaat à zéro man daan naa jàngale cours weer ñeenti fan par weer semaine bu jot ma dem jàngale weer 5000 lañ may fay benn 5000 su ma la waxoon fa ma bayee koy dem jàngale mbiri naa laa daan bayee koy dem jàngale ji Wakaam
ñeenti yoon ci weer ñu fay ma 5000 may béyee ko naa di dem son bee ñeenti weer ci semaine ñu fay ma 5000 moo tax keroog maa nekk sama xale yi dem nuyu ji maire bi Aïssa ak Aminatu ku nekk maire bi yëkkati 5000 may la ma muñ ma ne gune yéen 5000 bi maire bi may leen man dama daan ñàggale ñaari weer ñu fay ma 5000 waaye foofu su ma ko bañoon ne dama ko bëgg a tëb lan maa gaañ mooy xëpp la ma jëriñ kër gi noonu laa ko jëndee bu ma daan jàngale ba ni ma fa bàyyee ko man léegi sax laa gis ne oustaz yi xewal nañ yokkal ma waaye man xamoon ne yokkal ma jàngalekat ci la bokk xam man foog ma woon ne sax yokkal ma ci njàngale la bokk keroog ma duggee kër maam am naa fukki at pour ma ko wax xelaatuma sax da ko wax 50 000 laa daan fayee kanaa ma xam cours ci yeneen yi ma ci dolli waaye loo fa nekk yëpp 50 000 laa mos di fayee waaw su ma 50 000 su ma ko fayee ko weer bi te mujj gi sama jabar fa la nekk sama doom bi nekk fa soo xam nga ko xam ne yaa ngi yore jabar yore dool yaa jëndee saabu yaa jëndee lu ñoo lekk rek ba weer bi nga lekk sa genn wàllu sa reer waaye su ma amee weer bi 50 000 bu mën a rëcc ma dem dénkaane ji beneen weer ba ca topp bu mën a rëcc ma jël ko beneen weer ba ca topp su ma nee rëcc ma jël noonu laa def ba am 300 000 moom laa jëndee fii nii yooyu nag mooy tax waaye nag daan xooluma dàll yi ma sol yi nit ñi di sol xooluma lal yi nit ñi di tëdd xooluma leen man naa am dara lu mu tuuti loo xam ne maa ko moomal sama bopp rek loolu moo doon sama pas-pas ba ma demee la ma njëkk a liggéey Ndakaar xar laa jënd ay xar yu jigéen laa jënd xar ya jëmul fenn mu jeex ma dem jënd peeru nag pour que nag yi itam ma jéem ca nag yooyu daanaka bi maa ngoro mu am gàllankoor mujj gi ñu ne bu nawet jotee machine yi danaa yomb machine yi buñ mbay jotee nawet jotee danaa yomb nawet jot ma dem ci papa yi jabari imam bi mu jël tey mooy denc sama mag bi ma dayeeg moom ci luuma jox ko 200 000 pour mu jëndal ma ay machine bu nawet wàccee ma mën koo jaay loolu daanaka ci laa ngoro sama jabar bu njëkk pour wan la ne nit dafa jéem dama daan sol dàll marakis ba mu fi xappate ko su ma ñëwee ma léeg-léeg ba nette mais bu leen Dakar day ñàkk te léeg-léeg bu ñu gisee dàll yi dàll oustaz su ma ñëwee dama koy dugal ci ron photo yi mën naa ko di def sax ba ndekete yaay Cheikh Omar seetlu na sama dàll yi kenn nag sa damaa ñëw rek mu ne jox dàll jox bayaat ma la jox dàll yi mu naa am si sama dàll yi ba na moom la gis waaye yooyu nag ay raam la raam yooyu nag soo ko bëggee tëb portable bu xew nga xool ko gis ne man nga sama salaire mën naa cee jënd portable nga dem changé portable mosuma ko wax ñaata portable bu bees fon naa imam laa ko njëkk a jëndal ci jabaram ak Xadijatu bi ma jëndee imam ma jëndal waxaale portable jënd ñoom laa ko njëkk a defal portable boo gis maam rek buñ ma may la wala boo xam ne ni kenn ci taalibe ma ko jox waaye man ma àgg ci jaaykatu portable compte jënd mosaguma ko defal sama bopp ma léegi nag fi jamono toll soo waxee ne dàll bu bees bu ne nga ne na nga ko am portable bu bees bu ne nga ne na nga ko am li nga liggéey doo xam fu ma loo yàgg-yàgg ci barab bi doo fa jëlee dara bu leen ko nangu fi seen warsak toll de leen lekkee noonu dama daan reeree mburoog mayonnaise Dakar reeree naa ko fa sonn waaw léegi nag su fekkee da nga bëgg a mel ni Cheikh Sall nag bëgg a baax yaram luñ la fay rek ci ki nga dem jaay ko tudd ko yëpp bu ko defee dafa yàgg rek waaye doo ko jëlee dara ndax sa salaire bi yàgg fay lekk fii mu loolu comme salaire taalibe bëriwul ndax xiif rek kay tax mu mën a def dara salaire taalibe njëlbeenal bitik xiif rek kay tax borom def dara boo bëggee lekk rek du sot njëlbeenal gàddu wër njëlbeenal commerce xiif rek sa biir bi bu suuree rek sa place bi du dox waaw njëlbeenal njàngale boo xiifee doo fa jëlee ci la nga jàngale dara boo nanguwut a xiif forcé nga jàpp la nga jëlee woon ca daara ji rek loolu nga yóbbaale boo foo mën a ne boo demee ca marché ba yóbbaale fa lool bul bañ a lekk sa ñàkk suur ndax tàmm nga ko daara ja bul wut lal bu neex ndax tàmm nga ko daara ja bul wut dàll wu rafet ndax tàmm nga ko daara ja lii soo ko defee dund daara jooju nga baqal tàqale ko ak moom parce que xamoo ko situation yu la tàqaleeg moom rek da nga dem
waaye sa waxee na man nag léegi mënatuma ndékkee cere man café laay ndékkee café gu ànd ak meew nga ne moom ngaa ndékkee boo calculé café gu ànd ak meew boo ko génnee ci liñ laa fay ci njàngale ma alxuraan bi rek mu nekk genn wàllu sa salaire man laa kere ba ma duggee kër Mame Mbaye man laa ma fekk ñu tekki lalu ñeenti tànk yi la xamul bopp xamul dara moom laa fekk ñu teg man laa boobu moo fekk fukki at mosuma jënd man laa teg ba sama jabar ñëwee it ci man la boobu lañ nekk di tëdd waaw dafa am yoo xam ne soo ma bëggee dund doo dem parce que li nga xam matu ko boo ñëwaan ci kër gi néeg boo dugg da ngay yéemu ci yàlla lal ba fa nekk ak armoire boo ñëwee sama néeg da nga nekk néegu gardien rek la maa gardien bi ñëw niroo néeg su ma neexoon lañ maa fay ma dajale ko jënd ci lal jënd ci armoire dugal ko ci néeg ba ko ak ci macha allah waaye macha allah jooju tey kon maa nga njëgaaneen kon maag sama lal bi buñ doxee ko kër Mame Mbaye bi nga xeenoo njëgaaneen lañ jëm ah yooyu nag njëlbeenal dund daf koy xam njëlbeenal dund borom du bëgg yére bu rafet borom du bëgg dàll yu rafet borom du bëgg lekk gu neex naa am sama yëfi bopp rek loolu mooy doon bëgg-bëggam bu dee sareet fas la bëgg a jënd sax pour tàmbalee ci liggéey danga dajale ba am sareet fas boo xam ne maa ko moom ak sama machine su ma koy takk ko kenn du ma wax kaay wers waaye nag soo waxee ne yow xamagoo xaalis te ñi nga dëkkat ñuy sa doomu njaatige wala ñuy sa doomu patron nga moromanteeg ñoom dàll wuñ sol nga ne nanga ko sol yére buñ xotti nga ne nanga ko xotti doo dem de dund daara ja rek mooy tax nga dem dund daara ja rek loo xam itam na nga fee luñ laa fay lu mu tuuti na ci am loo xam ne moom denc rek la parce que heure boobu rek nga mën a mucc fi nga xamagut jabar xamagoo ay doom war a guñ la foofu rek ci nga mën a dajale dara waaye boo xasee romb foofu pour nga defaat dara dund moom ku mu war ci jamono bii ñu toll pour nga génnee ci dara xanaa barke laay dimbale de waaye xam-xam moom bu la mën a soutenir moom du daa ko gisati barke nag mën na laa sowe waaw barke moom mën na laa sowe waaye xam-xam nag bu la mën a sowe moom du yombati ndax li nga xam dafay tolloog li la war wala mu ëpp sax li nga war waaye nag yal na yàlla defal leen barke bu yaatoo yaatu bu tàbbee ci seen yëngatu tàbbee ci seen xam-xam ak fu ngeen ko yóbbu rek yàlla bu leen fa tumaranke su ngeen demee ca marché ba yal na ngeen bokk ci ñëppale gën a barkeele gën a gaawle gën a doxle gën a barkeele gën a gaawle gën a doxle boo dégloo ñoom borom warsak yëpp ci réew mi xam nañ taarix seen xam-xam ñii ay picc lañ doon jaay ñii ay guru lañ doon jaay ba xëy doo dara léegi nag gune yi dañ yàkkante seen àddina te génn am na njëriñ waaye génn bëri na notu de parce que li tax mooy génn ba mu amee njëriñ jamono da ko romb léegi daanaka fi ñu ne boo nekkee ci àll kanaa nga ñàkk njëriñ lool waaye boo xamee benn njëriñ rek sa génn gi da li ci ëpp sax nit ñi koy jëriñoo waaye ci ku am doom mu ne la sama jabar am doom ordonnance bu ñëw ordonnance bi dikk na yaay joxe waaw kër gi yaay joxe dépense kër gi te yow doo ci lekk doo bu tëdd dangaa nekk ci àll bi di liggéey rek ñu di lekk léegi nag bu leen yàkkanti li ngeen xam na ngeen ko sakkanal bu leen bëgg dàll bu rek na ngeen nangoo liggéey te li ngeen xam bu leen ko yàq bu dee ñetti junne la par weer benn junne bi moom na fi des bu ñaar yi mënta des benn bi moom na fi des googu nag bu ci xeeb dara fa nga nekk di jàngale soo mënee créer poulailler fa poulailler nga rek ko jàng nga rek ko ci boole soo ko mënut te man fa am benn xar moo xam ne bu comme heure bii nga jënd sa benn kuy foo jëm xew ko ci sa teg gune yi dala ci dimbale nga rek ba Tabaski jotee boo ko jaayee rek man cee jëndal sa jabar dara waaye boo waxee na sa salaire bi képp nag te nga bëgg di lekk bëgg a def leneen doo fa jógee koo de dafa faa jàngale fukki at génn te doo def dara moo tax seen tuuti yi na ngeen ko sakkanal booy jaay bu leen yàkkanti dàll yu rafet bu leen yàkkanti mbaxana mu rafet bu leen yàkkanti portable bu seer na ngeen dajale rek ndaw daal day am hadaf bu xiifee baax na su maree baax na waaye li ma xam lu mu tuuti naa ci def naa ko sakkanal boo sakkanalu te nangoo liggéey rek
mën ngaa ubbeeku bul xeeb benn liggéey nag waaye loo xam lu mu tuddi looy gañee lu mu tuddi na ci am loo xam ne moom dana am fu mu jëm foo xam ne du ci soxla yi kese soo demee ba am jabar nag xam kër léegi li fi des mooy wut dépasse ba dee rek dépasse ba dee moom bis yëpp boo xamee loolu lekk baax na la xamu daal la fekkam dé waaye ndaw nag dafa laaj tàmbali ndaw dafa laaj sakkanal balaa jamono di diis ci sa loos te sakkanal googu noo ko mënee bu leen ci xeeb dara ku dem di jàngale ci barab gis ne fii de soo fi defee ay ganaar naa ci man di am dara defal ay ganaar foofu su fekkee mën ngaa jënd am xar heure bu nekk booy génnaan rek moom wala kooku dénk boo mënee am beneen loo ko mën a am rek seetal foo ko mën a bàyyi bu dajalooyee di ñaar wala ñett nga mën cee def dara boo léegi nga defaat leen boo léegi nga defaat leen waaye ku topp ne jamono mel nii da nga yàgg ci wut te dajale tëla ndax li jamono lañ daan dund amee mu ak ci réew jamono lu mu la jox sa ndeyjoor tàllal la càmmoñ bi loo xam sa ndeyjoor sa càmmoñ bi lim soxla moo tolloog li sa ndeyjoor bi wala moo ëpp léegi nag su fekkee gëmmaloo ci li la càmmoñ bi di laaj ndeyjoor bi dara du fa des yal nañu yàlla boole dimbale yàlla barkeelal ñu gërëm nañ bu baax sant nañ yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla taxawu leen yàlla barkeel seen mbir barkeel seeni yëngatu barkeel seen mbir barkeel seeni yëngatu barkeel seen xam-xam barkeel seen làmmeñ barkeel seeni taalibe ak képp ku ngeen yar ngeen baal ñaax bu baax gërëm nañ lool baal leen ñaax baal nañ leen a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim ngeen am kàddu bismillah asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi mu nekk kàddu yi mbokk taalibe yëpp ndax suñu mag ñoo fi nekk ci at ak ci xam-xam waaye nag cër la rek boo xam ne ñoom ñoo ko dajale séddiñu ko ñu eggee la ko di lay seedeel nañu amuñ benn coono ci li ñuy def ci yow ndax cofeel lañ ci amuñ ci coono ndax nit ñi yaree xam nañ ko. nit ñi bëggee xam nañ ko li ñu yéene xam nañ ko xam nañ ne sa àddina yëpp pour ñu réussir fi dunya wala aaxirati loolu ñun xam nañ ko moo tax bu ñuy jëf lu jëm ci yow duñ ci am coono te duñ ko ci yëg di la seedal ne li gën a jafe yàlla may nañu ko muy al mutahabbina fillah mu ci ñun waaw amma kasirin ni lañ def yaa xam di waxtu suma bi Abdoulaye Jamia mu ci ñun waaw ñëw gisante amul lu ñu jarlu kon ñun wax dëgg yàlla bëri na nag ñuy jéem ñun taalibe ñuy waxtaan bëri na ñuy jéem am nañ gëm-gëm am nañ gis-gis am nañ expérience boo xam ne ni gëm na ni expérience la donte moyen bi matuwul ko waaye ñu toogul ñu ngi jéem am na li ñuy def di jéem bëgg a am loo xam ne bëgg nañ daal bis mu sottee ñun ne iskay loolu nag ñuy sax nga yokkal ñu ci ñaan duñu wax mukk ne da ñaanal ñu am sikk sàkk ne fi dunia yaa ngi ñaanal sa waxtu ne loolu amul benn sikk sàkk am na ñu xëy na ñibbi ku mel ni Omar Mbaye ak ñeneen ndax mu ne fa mu nekk xale ya moo leen war a yóbbu jumaa waaw ni laaye biir te ñaateem géem gi fu bëgg laa biir muy naxante xale yi moo leen war a yóbbu jumaa ak yeneen ñu bëri xëy na ndam ñu ne daal ñu ngi jégalu ci loolu ñi tamit bëggoon neen ñu ne bu ñëwee nga ñaanal ñu yeewi ñu julee juma kuy toog kuy bëgg dem ndam ñu bëri ñu ngi bëgg a yeeweeku comme ni jamono ni mel rek waaye wax dëgg yàlla comme magi dara ji na ko xamee woon ñoom ñëpp ku nekk sa place mën na ko sëkk waaw jaañ mi wàññi bu fa nekk toon dana doy war lool waaw dëgg yàlla Baye Dame Seck waaram kéemaanu yàlla la waaw Ousmane Siti macha allah mënoo lim daal waaw te wax dëgg yàlla li gën a jafe Abim Mbaye liñ ko sas su ko naree fàddu Ahmed Dia day bañ ñëw wutu Abim Mbaye mel ni Abim Mbaye teew Ousmane Dramé bu fàddoo wala Aliou Ndiaye fàddu Ahmed Dia day ñëw taxaw seen place layal leen lay rafet wane ne ñoom lii moo leen téye lii moo leen te ñun ti boobaa ñun loolu la ñuy jàpp
te ñoom tamit bu ñëwee tamit ba ñu xam ne loolu tamit wax dëgg yàlla loolu la ñu ko rafetloo daara ji daal lañ ci gis jafe na waaye nit ñi bëggante yàlla tax wóoluwante yàlla tax soppante yàlla tax yéenante lu ne wax dëgg yàlla ren moom dëkk bi dafa xaw a jomaay waaw ren moom dëgg yàlla da ci am kersa lool da ci am kersa lool ndax moom yaakaar kese ko indi. waaw yaakaar indi nag bi laay ndax lii ndax dëgg yàlla daf daaw mu xawate ren ñëw daaw ëpp ko sax sàggante na ci taalibe waaye ñu ngi koy jégalu bu baax yaakaar naa daal 200 la waaw taalibe yëpp ñoo la ko jox di ko xeeb lool te am nañ yéene comme la ñu waxoon rek dañ koy génne suñu xel mi ñëw lekk ñu amee ñibbi loolu dañ ko bëgg génne suñu xel mi ñu ngi jéem nag suñu xalaatu bopp ak suñu pexe bopp na ñaan ñu si yàlla bu baax a baax a baax te sa ñoom daal li ñu ko bëggee day sottee noonu rek ñu ne la mu ngi nii sotti nii la sottee mu nekk njëriñu daara ji dafuñ ko putar bi sax dañ ko def muy nekk njëriñu daara ji waaw amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi ñàkk organisation rek moo sonal daal. dëgg la waaw waaye bu ñu organisation lu ne mën nañ ko wane waaye càkkaar nag duñ ne nañ ko yëgati kii di yëgati kii tëdd ke yëgati dana mooy toj rek waaye du mos a yëgati waaw yàlla na yàlla defal leen jàmm càkkaar xam ngeen càkkaar sàll xam nga càkkaar dama doon jàngee alxuraan moo nga jàngee càkkaar buñ ne nañ ko yëgati foofu ngay bëggee waxambaane ci dëkk bu njaayam gerte jotaan rek nga bëgg waxambaane sa kër waaw léegi nag mbooloo fuñ dajee te sottiwul rek dañoo dégguwul ca lañ bokk waaye buñ déggee ca lañ bokk te respecté ko waaye nag su fekkee da ngay li ñuy sonnal ñun taalibe yi buñ ne nañ def nangam garaaw dinaa ko mën a def garaaw dinaa ko mën a def ba mu sës tey li ñu wax ne moom ngeen di cotiser seen daara ji muy 15000 francs boo ko defut ba weer wi dee ba ñu ne tafsir bi weer wi teru na nga bëgg a def tafsir bëgg a passe aller retour ak li nga lekk lu mu néew nga dépassé 35000 50000 suba nag day bëri du daa ko mën a defati fekk na loolu li la ko andil mooy ñàkk organisation su ngeen fexee ba am groupe boo xam ne dana doon loo xam ne li ñoo joxe wala li ñoo jéem weer wu jot ñu def ko mbooloo fekk joxe wuñ noonu rek du sotti fokk ñu respecté bu dee juróom la sax weer wu jot ñu def buñ ko defee rek bu yàggee mu mën dara waaye nag suñ toogee li ñu war a def garaaw li ñu war a def garaaw ku dajale sa bind yi ba tëri jot mu mel ne ñu dajale sa juróom yi si bi tëri ko nga téye ko di karabaane bu ñu tëri jot na kaay bu ñu tëri jot na kaay da xam ne man sama gën bu amee sëñ daara bu soxam daa xam man moom day sama gannaaw gi du baax parce que xam nga ne jàngaloo sa dar fii léegi nag soo ko jàngoon ba mokk rek buñ ne kaa leen tëri da ngay firi ndax yëpp noonu la de leen jéem parce que mbooloo kenn ku ne day am soxla kenn ku ne day gën di diis jamono daf koy gën di jàpp bu fekkee nag jamono daf lay gën di jàpp te waajaloo jamono jàpp la ñaare kay am muy bu dee borom kersa nga su yàggee da ngay riir mbooloo mi lu tax nangoo bokkati parce que doo mën a ñëw te defuloo waaw waaye léegi nag loolu li ko indi li koy dindi mooy la tuuti la bu ko xeeb dee ko def benn yoon ñu wax dëgg yàlla ren moom daayira Dakar bi ñun ñoo leen mënoon ñu waa Mbuur yi waaye fi ñoom ñoo ñu gën a organisé wu parce que ñoom dañoo mujj rek respecté par weeru jot ñu dugal groupe bi ñuy dugal benn yoon ñëpp noppale xam nga ñetti téeméer tawul kenn bis bi jot fukki dërëm loolu tawul kenn waaye nag soo ko dajalee ba mu daxat nga bëgg koo joxe benn yoon bëgg a paas aller retour bëgg boo fi ñëwee nga def dara doo ko mën parce que day mujj bëri yal na leen yàlla defal tawfiq gërëm nañ lool liñ doon dox ci dëkk bi yëpp xamul ci dara lu ma génn xamul ci dara loo xam ne man génn naa ci xamul ci dara lu ma doxi togg yi njand mi xamul ci dara lu ma defi xam naa coono yi ci nekk de xam naa coono yi ci nekk bu wér liggéey bi métti na lool xew lu xamul organisation moo sëñ Ousmane Male moom itam wax dëgg yàlla dama waxtu tafsir jotee dinaa ko laaj yal na la yàlla jox warsa bu bari Ousmane bul yàkkante xaalis dana dikk de nangoo leen liggéey te bul yàkkante rek xaalis dana dikk de waaw incha allah xaalis dana dikk
bu nangoo a liggéey te bañ a yàkkanti rek nañoo nangoo a liggéey te bañ a yàkkanti dana bëri ku la fi bàyyi nga foog ne raw na la wala mu njëkk laa départ waaye barke rek moo am njëriñ te lu waaye téye te jub te sellal ko rek yàlla mën na cee def barke lu tuuti bu ko xeeb na nga liggéey rek te dajale te bañ a xeeb lu tuuti yooyu dana jur njëriñ soo mënee taabal bul xeeb taabal soo mënee bitig bul xeeb bitig yaag moom ba ci magasin yaag moom ba ci dem tukki jënd marchandise waaw bu leen xeeb tàmbali du tuuti tàmbali rek moo am solo bu leen ko yàkkanti yal na yàlla defal ñu tawfiix ak taysir ak najaa ajuma la tam mu ngi bëgg a xat léegi tey jumaa ji jot wax dëgg yàlla lii sax fooguñu ko woon ay borke lañ foogoon ne moom ngeen gàddu ba fees xam naa lu moom foog ñu dugg néeg moom itam wax dëgg yàlla jàmbaar na maanaam daara ji moom yàlla def na fi ndimbalam ngeen di ñaan yàlla saxal ko te yéen it mu topp leen te nag ku liggéey dara jooju topp la ku liggéey dara jooju topp la daara ji bañ ko sampee ba tey day dem moom yàgg nga ne kii moom su demee rek daara ji moom am problème waaye su demee rek da ngaa gis lam yore woon da nga est-ce que kii dàqu ko sax waaw est-ce que kii parce que li wóor gi sax moo laa njëkk a yéem yow ko yorul benn dërëm ñu la dajale xaay di ko tekki sa loxo ah te waxtu wu nekk bu rek la jotee nga def ko ba mat sëkk loolu yombut de te génération bu jeex nga ne bii la bu jeex nga ne bii la Ahmed Dia nga ne di ci gay ba tey man a yi fi jand ba tey par xaw a ngay moom ndax jëkk dafa organisé wu moom mi ñaan laaj 250 su weer dee ci buntu kër gi lay taxaw ku ñëw ñu jël sa date mu la sa kii bi xam nga 100 francs lañ laa wax 250 100 francs ay tomb la ko daan def ba tey jii nii moom jàllee Ahmed Dia ñëw Omar Sarr ñëw lu moom itam wax dëgg yàlla c'est bu ñu nee amul benn heure jàng boo xam ne man danaa insister ci def leen nangam waxtu wu ne nag gune yi ñuy jàngal gune yi gën a dëgër bopp lañ yore waaye bu conférence bi jotee rek nga xam ne daara yaa ngi jàng waaw waxtu bu conférence jotee da nga xam ne daara ji ñoom ñu ngi jàng moom te loolu seen taxawaay la ndax kenn mënul lépp ànd googu ngeen àndoon nag ba def ko fi bu ngeen ko àndee itam lépp noonu lay mel yal na leen ci yàlla dimbale te yéen loolu it yal na leen topp yéen waaw lu ngeen defal daara ji rek yal na leen delloo si lu ko ëpp seen njaboot yal nañ organiser wu ñu ngeen a jàngal yal nañ bëggante yal nañ xam njëriñ yal na leen jàlla jox warsak tañ nangu koo delloo si ci yéen bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ngeen baal ñu wax gërëm nañ lool maa ngi ñaanal seen bi itam yàlla def ci barke Mubarakan TV su ko defee ngeen abonné ci parce que dégg naa gars yi ko seetaan wi de mu ne na ngeen abonné te aimé xam naa sëñ ne si bëgg na ko abonné ba pare di aimé wala waaw kon gars yi nañ abonné te aimé yal na ci yàlla def barke def ci njëriñ yaa ngi sëñ Caam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم سبقنا صراط بالأقوال إلى صراط المستقيم وعلى آله حق الإمداد العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الإمداد العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الإمداد العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ngeen baal ñu wax jërëjëf fi bu ngay ko gisaat dama la yéte naan